am teggin c'est que réew mi di nga gis boroom xam-xam bu am xam-xam ba pare mais yi dafa dul yaru parce que al adabu afdalu min kulli shay'in parce que xam-xam it bu àndul ak yar amul njëriñ xam-xam kenn du ci tiitaru xam-xam kenn du ko noté nit ñi am na ñoo xam ne seen xam-xam yi nu jàng nu ko pour jëriñ société bi mais dañ ko jàng pour jëriñoo société bi seetal ki jàng ba am xam-xam war a jubal société bi amoo looy def nga jël ay nit ne leen loo leen liggéey indil leen ma ko bàyyi leen seen papa yi bàyyi leen seen yaay yi mais xeetu xam-xam boobu ban njëriñ la am la alxuraan doon wax ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala taqiluun ba mu koy wax banu Israil la doon wax mais kooku banu Israil rek moomu ko ataamuruuna naasa bil birri ndax yéen di ngeen di digal nit ñi lu baax wa tansawna anfusakum yéen ñu koy wax defu leen ko wa antum tatluuna alkitaab te ngeen jàng tawreet waaye nag bu dee nag ci jamono ji bi da nga naan alxuraan parce que alxuraan kenn du ko tënk ci jamono lam doon wax banu Israël ku ko def rek mu dal sa kaw wa antum tatluuna alkitaab ngeen jàng téere bi afala taqiluun ndax yéen am ngeen xel sondel di leeral nit ñi di lakk sa bopp amul njëriñ kon ku am xam-xam da ngay am teggin bi mooy lan mooy dafa am tegginu xam-xam xam nga kiy jël doomam yar ko ba mu màgg tey jii yonent bi ne anta wa maaluka li abika yow ak sa alal sa bàyyi leen moom nga ne ko loo liggéeyati jox ma ko parce que man maa lay defal lii maa lay yóbbu ci yàlla maa lay defal nanga lum liggéey mu versé la ko nga dëddale ko ak ay waajuram dëddale ko ak ñépp nga ne yow boroom xam-xam nga mais yow amoo teggin ci yàlla alaaji Abdul Aziz ba muy woy yonent bi daf ne laka daa'il wara ila zil ala i daf ne yonent bi li tax nga honnête mooy da ngay woo nit ñi jëmale leen ci seen boroom mais jëmale leen woon ci sax yonent bi woowul kenn ci boppam mais ilal ala i ci yàlla mi kawe mi la jëme nit ñi moo tax kuy woote ci diine wala yooyu jëmeel nit ñi ci yàlla moo tax xam-xam nit bu àndul ak teggin amul benn njëriñ